salaamaaleykum wa rahmatulah taalaa wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu mbokki Sénégal mbokki Kees rawatina waa àdduna bi nga xam ne ñu ngi seetaan ci suñu site internet Medway Kees TV ñu àndi ceet Serigne Cheikh Pène ñu gën koo xam ci Pène Baye Fall ak Ndiambe Diop di caméraman réalisateur en même temps ñu ngi ziar baax nekkat yéen fii ci Touba marché Ngelaw ci bis bi nga xamante ni tey jii mooy bisub safar ñu ànd ceet Serigne Lay Ndiaye ak mbooloo mi nga xamante ni ñoom la àndal. nga xamante ni moom mooy jëwriñ ji at mbooloo mi xam moom la àndal ak ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi ci ndax ku lim mën ngaa juum ñu toll foo xamante ni nag ci wàccaay màggal la ñu nekk wàccaay màggal gii ñu nekk ñu am ci ñoom noonu la ñu dooree noonu la ñu tàmbalee ba tey ji ñu egsi fii ñu egsi looloo war a tey ji ñëw fi bëgg a xam mbir mi nan la demee ak nan la doxee Serigne Lay Ndiaye jox la kàddu nga nuyu askan wi leeral ñu lu bëri rek ci bis bi. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. maa ngi sant borom Tuubaa bu wér a wér. daanaka dañ ko tàmbale woon ci xëy di segg café rek ci suñu riz bi am ñoo xam ne dañ ko doon yëngal ci marché bi ñu dem ba mu biñ koy njëkk a taxawal ñu woo ko mel ne maam Cheikh Ndiaye jànkatu xasida moo njëkk a ñëw ñu wax ko mu ñëw ni feeñe ñu ni ko ñu ne bu ñu mënoon a tëj safar gi fii dina kii mun ñaa loolu am même problème mel ne suñu Tuubaa dafa yebal mu ñëw defal ci yéene lool. jànkar ki rajo yi nga xamante ni mooy kii bàyyilaat moom it ñu dem jëli ko mel ne suñu door a fa yebal ñu ñëw loolu daal di nekk lu taw féexe ndax mbir buy raam day raam ba ami tànk te bi maam Cheikh Ndiaye ñëwee ndeysaan bi mu jàngee ba pare mu ngi seen bis bi de dina dem ba ëllëg day doon lu rëy loo xamante ni dootul xaj seen loxo yi te loolu ñëw na tey day yàlla def Sëñ Tuubaa defal ñu marché bi yëpp mu nekk benn ñu ciy sant Sëñ Tuubaa ci safar gi ndax bis bi li ñuy waajal nii bis bañ jëm muy 18 safar moo tax ñu mucc fii ak fañ jëm man nag sama jëmm ji lu xeebu la ndax marché bi ñu ma ëpp daraja ñoo fi nekk waaye day am loo xamante ni xëy na Sëñ Tuubaa moo koy tànnal boppam ma ci sant Sëñ Tuubaa bu wér nag te man sama jëmm ji matewul sax jëwriñ woon na Sëñ Tuubaa waaye Sëñ Tuubaa rek laa ci sant ak mbooloo mi nga xamante ni ñoom laa àndal ñoom it ñu doyloo ma ci loolu te Sëñ Tuubaa rek def ko kon ñoom it maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci loolu di ñaan lii ñu jëfal Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa rek moo am pay moom même pay nag ñu ngi koy ñaan mu defal ci lu kaw suñu njort marché bi nga xam ne nag mooy Touba marché Ngelaw ñu ngi koy ñaan Sëñ Tuubaa lii liggéey bi dañu ko tàmbali nii rek waaye ñaan nañ Sëñ Tuubaa ñu dem ba di fi wàcce di fi gaare ay bûche di dem siyaare ji Sëñ Tuubaa ki fi nekk Sëñ Tuubaa muy Sëñ Muntaxa Basiru ñu ngi koy ñaan Sëñ Tuubaa képp ku ne ci marché bi ki fiy jaay ay mbuusa ku mën doon rek lépp loo fi jaay rek na barkeel li nga xam te ne moom lañ fiy def muy li nga xam te ne moom la ñu war a taal suba ñam bi ku ci lekk rek yàlla na doon sa yàlla na ko Sëñ Tuubaa def mu doon sa texe fii ak fuñ jëm waaw képp ku fi ñëw suba it liñ fiy def liggéey bi yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp nga xamante ni biñ koy def it koñ beeg fépp dugg nañ fa waxtaan ak ñoom ñu yëg loolu koñ bi ànd koog ñun kon ñun dañuy sant bu baax Sëñ Tuubaa mi nga xamante ni moo def lii waaw. te kàddu yu am solo la waaye li ñu bëggoon a gën a leerlu rek mooy ndax bi ngeen koy def fii doon na loo xamante ni jofe woon na pour ngeen dajale mbooloo mi wala jofewul pour ngeen dajale mbooloo mi ndax dañuy saytu ci biir bi ngeen xamante ni yéen koy door daan na doon ay safaroom ñii dañuy def ñii def ñu def ci tey jii ni danoo boole lépp mu nekk benn ndax loolu bi ngeen koy def amul woon jafe-jafe ci yéen wala déet. waaw loolu mën nañ ni amul jafe-jafe ndax ñun ñëpp Sëñ Tuubaa rek la ñuy yëg boo xoolee moom laa la bi ñu ko fiy tàmbale daanaka dañ ko tàmbale ci lu ndaw daaw berne yi nga xamante ne moom lañu amoon daaw dañoo toog jaayante rek ñu daal di defar benn mbana laax ut suñuy gâteau daal di ko ciy def am ñu jaayante ñoo xamante ni marché bi ay tijaan ak laayeen ñëpp ngi fi waaye ñëpp dañoo mel ñoom ñëpp dañoo yëg Sëñ Tuubaa fi mu toll nii bis boobu dañ koo jaayante woon ñoom ñëpp jigéen ñi góor ñu àndandoo jaayante ko defar benn mbana laax defar ay gâteau lépp ak ay berne yoo xamante ni mu yaatu lool bis boobu keroog daaw daanaka dem nañ ba 3 heures du matin te mbir mi jeexul tey ren mu demee nii avant ñu jàpp bis bi Sëñ Tuubaa fàggal nañu xéwal yoo xamante ni lépp mat na woonu Sëñ Tuubaa nga xamante ni nag bi nga xam ne moom lañ yeew fii rek tey daanaka romb na 400000 mais nag wi alhamdulilah Sëñ Tuubaa defal nañu loolu ba nga xamante ni jàpp nañ bis booba kon dañuy sant Sëñ Tuubaa nga xamante ni jafewul suñu yaay yi nga xam ne ñoo ne fii ñoom it ñu rafetlu loolu ñoom sax ñoo ñu gën a soññ ci boole boobu ñu daal di koy boole mu nekk benn kon Sëñ Tuubaa la ñuy sant xol yi dafa sedd fi mu toll nii te àgguñu Tuubaa woonu Sëñ Tuubaa. waaw Sëñ Lay Ndiaye kàddu yi am na solo lool kon bu ko defee dañoo taxawat suñu soxna yi taxaw di tay ami loo
doon ko xamante ni moom ci bis bi la bokk faw ñu laaj ko moom ndax daanaka moo fi représenté jigéen ñi waaw sa ginnaaw yaa fi teewal jigéen donte ñaari baat la dinañ ko sàkku ci yow it nga leeral ko ci lu bëri rek noo taxawee at sa digganteet soxna yi bisimilah. waaw asalaamaaleykum soxna yi sëñ maa leen nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant di rafetlu lay ñaay wax waaw ndax dëgg la sëñ Tuubaa moom boo régu la ci mbartal rek boo tegee sa loxo mu dem soo tegu sa loxo mu dem kon ñun daal ñu ngi góorgóorlu di ñaan yàlla suñu borom moom mi nga xam ne moo ñu jàppale seen bis bii yàlla nañu gën a dooleel may ñu kàttan gi ak wér gi bañ gën kaa man soxna yi nag dañoo génn waaye ñëpp dañoo booloo ànd rek boole lépp mu nekk benn ngir liggéey Sëriñ Tuubaa kontaan nañ trop nag yàlla na gën a jëm ca kanam di ñaanal suñu càmm ñi bu baax a baax yàlla may leen xéewal ñoom it. amiin ñu ngi sant bu baax soxna Ndeye Amy Lo kàddu yi rafet na lool sëriñ Lay Ndiaye kàddu yi rafet na lool ñu ngi sant bu baax di gërëm di leen xamal ni yéen a ngi doon àndal seen site Merveille Kees TV ngi ànd ceet Serigne Cheikh Pène ñu gën koo xam ci Pène Baye Fall ak Njambe Diop caméraman di leen ñaanal jàmm at mucc gu sax dàkk ci yeneen i jotaay ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall.